إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله عمدتنا رتبتنا يوم الجزاء ظهرنا من العباد فرحني كريم الظلماء أنت عظيم العظماء أنت رحيم محمد ألجأنا عمدتنا رتبتنا يوم الجزاء ظهرنا به العباد فرحني كان كل سنتي مما مضى من عملي وحققنا أملي جنة لا تملك محمد ألجأنا عمدتنا رتبتنا يوم الجزاء ظهرنا العباد فرحني يا سيد الجواب البرايا تبديا من عرب ومن عجم أكس بهذا العلم محمد ملجأنا عمدتنا قدوتنا يوم الجزاء ظهرنا بالعباد فرحني سيدا جل الله كل البرايا تبيا من عرب ومن عجم أكس بهذا العلم محمد ملجأنا عمدتنا قدوتنا يوم الجزاء ظهرنا بالعباد فرحني محمد مجرتنا عمدتنا قدوتنا يوم الجزاء ذكرنا فيه العباد محمد ملجأنا di tàmbali nuyu kal aada waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa yi fi fekk yëpp di jël nuyoo yi di ko teg ci loxo suñu doom ji muy daw ko mu tegal ñu ko ci loxo jëmm ju teg tabaarakallaahu nga xam ni moo fi représenté xalif général des Tidianes njabootu moom Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp muy Alxaaji Bolle Si di ko ñaan yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér moom soxnaam suñu may ñu tabaarakallah di rafet lu taxawal ni ndax mi ngi bëgg yàgg comme ni ko Xaaj Moodu Sekk waxe sànq moom it di jëwriñu waa kër Maam Borom Tuuba radiyallahu anhu ñii jël nuyoo yeeg ziyaar yëpp di ko teg ci loxoom di ko ñaanal yàlla moom it ak ñu àgg fa tabarakallahu muy nit ku baax moom it ndax bët ci démb lañu Alxaaji Bolle wan la waaye balaa ñuy gisee wax na ma ni ci jëmm ju tedd la nit ku baax la tabarakallahu te wóor la leen nekk moom it ñett fan dañuy def ci dëkk bi mu ko wax macha allah waaye ñetti fan yu barkeel la ndax doomu soxla la tabarakallah te xam na fi muy tëj tànk kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñoo fi njiit di leen ziyaara di leen ñaanal njaboot bu wombut di leen ñaanal jàmm niñ ko waxee niñ ko ñaanee fa tabarakallah di leen jottali nuyoo imaam Ahmed Ndiéguène moom dafa am gànt moo tax ñëwul waaye moom it noonu yëpp koy ñaanee jàmm ak sutura fa tabarakallah di nuyu
tabaarakallaahu këru diine yëpp tàmbalee ko ci waa kër Maam Borom Tuuba radiyallaahu anhu tegoon naa nuyoo ci loxo suñuy soppi bi fa tabaarakallaahu mu sëñ Modou Seck di ñaanal yàlla xalifa bi fa tabaarakallaahu di suñu mag Cheikh Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér njaboot bu womatu ak liggéey bu gërëm fa yàgg bërki dem moo njaay rek laa ngewoon sama mag sama sëriñ si daal si suñu bàyyi Abdoul Aziz Dabakh radiyallaahu anhu ak délégation ko mu doon ndokkee li sëriñ ba ca Porokhane ba ñu demee mu recevoir ñu fa tabaarakallaahu ñu jàngat ci kanam bi mbégte bu xamante ni am na ba ñu paree mu boole ñoom soxnaam su tedd soos muy soxna Bali keroog fa la ñu téye ba 2 heures du matin ña fa ñëw di ay sang yépp di surtout Maam Borom Tuuba yéegale ngeen ci kaw ñu toog saafanteeg ñoom ñu xam naa sëriñ bi dafa bëgg mbokk ñi gën a xamante te kilifa bu baax bu ne noonu door yàlla wutuñu ci fayal yi fayal yi sëñ Sidi Ahmed ma nga xamante ni tabarakallah moo tax ñu dem fa waaye fayal yi Cheikh Seydil Hadji Malick Dabakh mi nga xamante ni mosul dañ di sol dàllam ak tànkam yu tedd yooyu dafa tabarakallah di dem ci kër yi ci mbokk diine yi noonu nii la ko xalifa bi fa tabarakallahu di defee ñoom tooguñu benn yoon ngir bëgg lu baax ak di wéer la fi mag ñi bàyyi woon kon kilifa yu baax ku leen am war nga leen yàlla ñu yàgg fi lool ànd ak wér ak wér ak seeni ay rakk Serigne Babacar Abdoul Aziz Serigne Mouhamadul Mansour Abdoul Aziz Serigne Mame Ousmane Mouhamadul Habib ak seeni rakk ñoom ñëpp fa tabarakallah di nuyu këru diine yëpp dafa xat moo tax waaye suñu bu ñu tuddee benn këru diine rek tudd nañ ñëpp fa tabarakallah noonu nii la ñuy nuyoo suñu soppe di suñu xarit di monsieur le consul général Abdourahmane Koïta fa tabarakallahu ak forte délégation bi mu àndal di vice consul Ahmadou Anne démb rek ñoo bokk xasara mu gunge ñu accompagné ñu fa tabarakallahu yal na yàlla wutuñu ci fayal ñu leen ànd ak mbokkam bu baax mi di conseiller bi monsieur Sarr ànd yi fa tabarakallahu ak madame la vice consul jóge ba Paris muy soxna Aïssata ñëw fii macha allah Bordeaux la ñu xamante woon avant muy ñëw suñu mbokk suñu soppeeku bay lootaal moo fa nekkoon fa tabarakallahu di def liggéey bu rafet ak soxna Awel ak soxna Aïssata mi présenté ñu leen macha allah ba ñu fa jógee yi gisuguma woon son excellence mu wax ma ne nit bu baax la fa tabarakallah wax ma ci moom qualité yi moo waxoon yëpp ne gis nañ ci wàllu wàcc ci wàllu yëg nit ak képp ku baax ku mu dégg ni yow nga du xaar nga seet si ko moom mooy jóg soldat lañ seet si ndax yéene ni takkusaanu maam Cheikh Seydil Hadji radiyallahu anhu mu am rek li mu bëgg wax tuuti rek ci benn ñaan boo xam ni ki ko doon ñaan du jullit xam naa dañuy tax mu jël ko du jullit ay jullit la ci xol ndax mi ngi tudd Mahatma Gandhi dégg ngeen turam waxuma Indira Gandhi de Mahatma Gandhi pour ji laa Mahatma Gandhi mooy bañkat bu mag boobu ngeen sol te avocat la woon fa tabarakallah ma seet mu waxam ji mu wax dafa dëppoo li ñu islaam digal di tax ma tànn ko it moom avant muy nelaw kër gi mu mujj nekk di fa woor maanaam di def grève de faim lu ñuy wax grève de la faim wala grève de faim grève de la faim ah
parce que grève de la faim gënul jub fa tabaarakallah foofu ci kër jullit la nekkoon ngir bëgg jàmm la ndax dama dégg léegi ngeen di wax jàmm dégg son excellence ñi di ci appui mu ni yow yàlla na ma dimbali ba lu may wax mu nekk dëgg te fi muy gën a neexee rek ma jàkkaarloo ñoo xamante ni ñu foor leen ñu am dara ji nga xam ni su may wax dëggu yàlla di lay wax te bu ma fen mukk wala boo ma xiir ci may fen ndax moom leader la woon nit ci diine la woon it ci diine jëmu bokk mu ni yàlla boo ma xiir ci may fen pour attirer nit ñi may tàccoo di apprécier ñi nga xam ne nag ay néew di doore lañu soo may xaalis may ma waaye bu ma ñàkk sama bonheur soo may kàttan bu ma indi sama pouvoir soo may succès bul dindi sama wàcc ak sama torox soo may torox luy nekk nit ku humble bul ma tekkaleeg sama dignité nag ma dimbali ba ma xam leneen ci beneen côté te bu ma accuser kenn jàppe ko adversaire wala traite ndax partagé wul sama point de vue maanaam beneen nit koo xam ni d'accordul ci li ma wax yàlla bu ma ko jàppe noonu yàlla bu ma ko jàppe traite yàlla bu ma ko jàppe adversaire ni ko yàlla nañ ma jàngal nu may bëggee ñeneen ñi comme ni ma bëggee sama bopp ak di mën a àtte sama bopp bu fekkente ni jaaruma ci yoon comme ni may jugé ñi ci des bu ma bàyyi mukk succès bi ma màndiloo may màndi ci succès ba dootuma ràññee su ma amee succès yi yàlla du ma désespéré su ma amee su fekkente ni maanaam lajj naa dafa ngeen lajj su ma lajjee di wut dara ba lajj yàlla nag ma xamal wala nga fàttali ma ni képp ku lajj épreuve la bu lay wommat ba ëllëg daa am na succès kon doomu aadama war na bàyyi xel ci li muy liggéey ak li muy jëf ci diggante ak lan ay semblable ndax yàlla tëralee loo def rek ñu ngi la koy dencal ngir ëllëg yaa ayyuha alladina amanu taqullaha déedéet wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad waaye wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun te suuratul Hashr di leen wax ni la yàlla wax rek bu leen bokk ci gaa yi nga xamante ne dañuy fàtte lu yàlla ñooñu ba ñuy fàtte lu yàlla dafa def leen sax faf ñu fàtte seen bopp yàlla leen ci yàlla musal te nag bu leen jaabare de ñay jëm safara ñay jëm àjjana bokk nit ñay jëm àjjana ñoo gañe yàlla leen ci yàlla boole yi ci way dëggu yi comme ni ko Mahatma Gandhi mii waxe ni suy wax janoo ay nit ñoo xamante ni ñu am daraja la ñu foor lañu nee na dëggu yàlla gi yàlla na yàlla dimbali ko ba mu wax kon yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin wa kunu ma'a sadiqin nag mooy nga sax ci dëgg gi de waxuñu nga wax ko benn yoon rek gannaaw su ko nga santi fa tabarakallahu yëf yi moom dafa mel ni
dafay gudd waaye leneen li ci des rek ma tënk ko li ma doon wax léegi rek wax ni da ngeen jël tàkkusaan bi tudde ko maam Cheikh Seydil Hadji Malick jëmm ju tedd radiyallahu anhu jëmm ju tedd ju wàcc ci boppam jëmm joo xamante ni dafa def ni ku mu gis yàlla gën dafa jàpp loolu moom ku sonn ci góorgóorlu di sàkku xam-xam ku sonn di góorgóorlu di dimbali doomu aadama yi ku sonn ci xeex ignorance moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu moo tax ñoo ko weddee ku ko weddee gaa yi dañoo wax ne da nga iñaan wala mun kiru la ma xamagu fasadullah li la koy wax rek bëri na ay borom xam-xam yu kenn contesté wu ay nitu yàlla yoo xamante ni fa tabaarakallah bokk na ci maam borom Tuuba radiyallahu anhu la mu waxoon ci moom wa man taxattu xalilan kuntu aarifa illa jaaltuka fawqa kulli dil xam nga ni kon kii moo bëggoon mbokkam mi gaa yi lii xew léegi la xew de wax yu ñaaw yi nekkul woon ci mag ñi kon def leen attention yéen jeunes yi parce que yéen yéenay arriyaal mustaqbal yéenay nekk ci penc yi ëllëg kon nag fexe leen ba jàmm du dox seen diggante xoolal kilifa bu baax gi di maam borom Tuuba radiyallahu anhu xool mbokkam mi wax ko loolu xëy na kii moo xew la tax ñuy wax waaye moom it tontu na ko ci lu bëri fa tabaarakallaahu maam Cheikh Seydil Hadji Malick nag radiyallahu anhu man ma joor mi nga xamante ni moo doon doomu góor gi ma gumba amal yaakaar naa moom moo ko indi woon Tiwaawan naka la ñëwee woon Tiwaawan boobu góor gi Jibril Guèye ak Jibril Toog ñoo doon ñaan ñu ñëw firi leen alquran loolooy dëkkam Tiwaawan ba ñooñu daal di koy jëndal kër goo xam ni ñu ngi ko jënde woon ci góor bu ñu naan Birane Cissé daal di koy jox kooku commerçant la woon loolu 1900 la woon fa la nekk ba 1922 kër googu nag mooy fi ñu ko denc ñi lañu wax ci li ñu wax ci histoire maam Cheikh Seydil Hadji Malick nag radiyallahu anhu bëri na ñu mu formé de ci ñoo xamante ni xam-xam ya ñu yor fa tabaarakallahu kenn du ko laam-laamee aalimu kulli fanni ku ci nekk nag loolu la ñamu formé boppam bokk na ci Mamour Khoudia Sy bokk na ci Mamour Binta Sy bokk na ci maam Rawhan Ngom bokk na ci maam Abdou Fati Niang bokk na ci góor gi Mamadou Aminata Sy bokk na ci maam Cheikh Fall bokk na ci maam Abdoul Hamid Kane fa tabarakallahu bokk na ci maam Thierno Kandji bi nga xamante ni mooy maamu Pape Habib Kandji ci Diourbel ñii ci gàttal ñoo doon wax bu njëkk bi maanaam contingent bu njëkk bi mu njëkk formé ci li ñu wax beneen bi nag ñu ne góor gi Ibrahima Diop góor gi Serigne Youssoufa Diop bi nga xamante ni moom nga doon wax sànq ni moo la teral sama fa tabarakallahu moom góor Saane Ñeng et tant d'autres bëri na góor gi Malick Sarr góor gi Medoune Sarr góor gi Iliman Sarr fa tabarakallahu bi nga xamante ni mooy maamaatu Baye Tamsir nii fa tabarakallahu di bàyyi Ibrahima Sarr radiyallahu anhum ajmain ñii ñëpp nag ba mu leen formé ku ci nekk dafa lay yabal ci gox comme ambassadeur ñu nga soo demee nga daara ji tàkk taalal jàng bi tabax juma bul exploité doomu aadama bul jéem a endoctriné kenn ku ci nekk bàyyi ko pas-pasam mu xool ka mu doy moo ànd ak moom waaye dëgg gi dee leen ko wax ak di dimbali jaay fa tabarakallahu ci gàttal am nag ay nit ñu baax ñoo xamante ni dañoo def ay témoignage ci moom bokk na ci Serigne Babacar radiyallahu doomam kam daara
fikruka afaqa al-ulumi wa kam akhrajta minha mufidan qadiyan watara wa kullu fannin lisaanul xaali qaala lakum alqil asaa loolu mooy doonoo islam alqil asaa talqa min taysiri wa asura yamu ca mu ni ko am anta atqanta akmalta aljamia wa qad ankaxta min amalin ilman kafan tashara ci gàttal rek mu ni ko bëri na sa xalaat ak sa xel mu ñaw wër ko xi xam-xam ak façon xam-xam bu nekk mu ni nga jël ko indi ko segg ko ba mu segg sotti ko ci nit ñi mu nekk loo xam ne njëriñ la budul dog bañ na sax ba bépp fànn rek dafay njëkkante naan la sànni fii bant bi mooy sànni bant yooyu yu noonu def sànni ma sa bant waaye xam nga am na ñoo xamante ni tey buñ ñëwee di la courtiser dañuy jël affaire bi sànni ko ci histoire mu ni fànnu xam-xam yooyu yëpp nag ñi ngi ko doon wax maam Cheikh Seydi Hadji Malick lu tax parce que dafa xam gëddu xam-xam ndax dafa sonn ci xam-xam lu ci nekk daf koy jàng ba mu set door ko mën a joxe moo tax mu ni ko màmmal nga sa bët ci géeju xam-xam waaye wane nga xereñ ba pare matal nga fa tabaarakallaahu lépp waaye bi ci yéeme mooy da nga jël jëf sëyloo ko ak xam-xam ndax bëri la kuy am xam-xam te du ko jëfee waaye yow fexe nga ba jël jëf fa tabaarakallaahu sëyloo ko ak xam-xam loolu nag jur tasaaroo boo xam ni ñëpp ci jëriñ bu yaatoo yaatu ci gàttal fa tabaarakallaahu Baye Mbàkke Buso radiyallaahu anhu def na ci moom témoignage yaa salamatan fii diinina al-islaam min qallarin qarnay hammatil a'laami as-sayyidayni aalimayni naasikayni maslakayni li hadratil a'laam yamu ca mu ni shamsun wa shamsun aama shamsin ghaabata da ngeen wax shamsun wa shamsun aama shamsin ghaabata nee na jant ak beneen jant sone ni aama shamsin atum jant bi mooy la 1340 dëppoog 1922 moo tax mu ne aama shamsin mu ni fa bakkal waral li takaasufil azlaali fa tabaarakallaahu yamu ca mu ni man lil tariqati wal madaaris wal manaabir wal mahaarati wal axlaaqi mu ni fu ñuy jëlee ci ñaar ñoom ñii nga xam ni ni ñu taxawoo tariqa ahmadiya tijaan yi fu ñu koy jëlee ci Maam Mbàkke Buso mooy mu ni fu ñu koy jëlee ci fan la ñuy jëlee ci façon école yii fan la ñuy jëlee ci ay ñoo xam ne dañuy taxaw ci chaire yi ñoo xam ngeen chaire tubaab yi xam nañ ko fi imam bi di taxaw di xutba limbar fan la ñuy jëlee ci ñoo xam ñu mel noonu di taxaw ci manaabir yi di yeete di gindee fan la ñuy jëlee ci ñu ñoo xam ne ñu am intelligence lañ ñu yeewoo fan la ñuy jëlee ci ñi nga xamante ñu mel nii nga xam ni suñu bindee rek dañuy doom ba fa tabarakallah ci gàttal noonu nii la ko Ahmad Jaxate di doomu Xaadima Jaxate Kala du dëgg Cheikh Saadu Abi ñoom ñëpp di ay borom xam-xam di ay doomu soxla ñii di si yonent bi ñoo def témoignage yooyu si ñoom loolu nan ngeen ciy jàngat lu ngeen ciy jàngat ñu noonu kon waruñu wuute waruñu wuute benn yoon problème bu amee nit ñi toog discuter waaye noonu baaxul rawatina dañuy jullit la waaye ki nga xam di jullit sax pour noonu ak moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkaale la ak ñoo xam ni
c'était des non musulmans. mu ni nag comme que signé ngeen pacte bi respecté leen seen ak seen yelleef. bu leen ko transgressé mukk. kon fa tabaarakallaahu góorgóorlu leen ci loolu tey bokk di bokk ni Baye Abdou daan wax radiyallahu anhu ku am pom kii am orange kii am banana bu fekkee ay borom xel lañu kii bu xaree nii mocc jox ko kee xar ni jox ko mosal kii mosal kii ku ci nekk di nga mos sa bosom te du ngeen ko ah ñu ngi noonu ku nekk am na su ko defee ñu ñëw rek ci xadiis yu Yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam Abi Hurayra moo ko solo mu wax ni du ngeen dugg mukk aljanna lu dul ngeen gëm waaye du ngeen seen ngëm du mën a mat lu dul cofeel dox ci seen diggante ndax du ma leen tegtal loo xamante ni bu ngeen ko defee di ngeen bëggante seen biir ñu àggal mu ni siiwal leen jàmm ci seen diggante kon noonu waru fi am xuloo waru fi am gisoo Gandhi li mu wax koo xam ni bokkul ak man point de vue yàlla bu ma ko xeeb yàlla bu ma ko boole ci traite yi wala lan nit mën na wuteeg yow ixtilaaful ulama rahma. Abi Hurayra radiyallahu anhu ñëwati di wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla gërëm na ñett ci yéen mooy ngeen jaamu ko te bu leen ko lan bokkaale ndax associationnisme baaxul wala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamuun mu ni ngeen mooy nag beneen bi mooy ngeen mooy ci buumu yàlla gi lan moo tax ñu bëgg nag ku nekk di jaar fi dañ ngeen wax de bu leen di càkkalikoo beneen bi ngeen di déeyoo ak di laayante biir ci koo xam ne dafa méngoo seen biir nit mënul ñàkk kilifa moo tax ndaw du yàkkamti ndaw day tàggoo di def nag ni ko bàyyi ak doon waxee kunu ka aslaafikum tuqan wa maarifatan ndaw fexeel ba roy mag ñi ci ragal yàlla ci sàkku xam-xam mu ni fattaxidu wasluku subula salaamaati mu ni ànd leen ngeen nekk benn du dëgg ngeen soobandoo ci lépp lu ñuy def waaye yoonu jàmm yi moom bu leen ko tekki mukk ala taxaabu bi duumu na ngeen sax di bëggante di rafetal mbokk gi di tàppe xol yi di bàyyi conflit bàyyi dispute bàyyi discorde ak ay désaccord jullit waru def loolu ba dégg nga li may wax jàmm ji rek ci lañ nekk ba léegi xam naa léegi ma tëj te li may naan lu kenn mën waxatuma laa ñett day leen di échanger di góorgóorlu di am yar di am teggin maam Cheikh Seydi Hadji Malick nee na radiyallahu anhu aljanna nee na jëf ju rafet mooy tax ba dugg fa waaye gis yàlla teggi na la koy may ku ñàkk yàlla boo demee ba aljanna doo gis yàlla yàlla nañu yàlla boole ci ñu koy gis fa tabaarakallah maam Cheikh Seydi Hadji Malick moo tax ku yàlla loolu la bàyyi Mansour wax ci moom mën na alayna bi cheikhin waalidin rahimin atuufin muriifin na alayna bi cheikhin waalidin rahimin barkin atuufin muriifin alaaji Mansour ne fardun ala al-ibn shukrul waalidayni wa موضع والد البر يا أستاذ سنديد شكر الوالدين وموضع والد البر
يا أستاذ الجليل رد النفوس لدين الله إبليس منه maam Cheikh Seydi Hadji Malick loolu moo doon liggéey ku mooy yoon moo xëcc ku tarxiis mu xëcc la épaulé la ba te yàgg ci loolu moo doon fooram fa tabaaraka Allah moo tax doom ci woy ko wax ko wax jële yi dafa gàtt waaye daal góorgóorlu leen yéen a ngi Europe bu leen bokk ci ñu bàyyi dugg ci ay xama terroriste xam ay ñu naan islam radical ay nangam les radicaux non rien à voir avec l'islam loolu ngeen xam islam moom jàmm la xam ak tegu ci yoon dama mës a dégg son excellence soxna Mimi Touré muy wax ci Europe Afrique la woon yaakaar naa ci niw diin di gars yi doon wax tubaab bi muy wax ci wàllu économie muy wax ni daal la position monopolistique n'est jamais bon pour le consommateur taw na dëgg kon nag day leen di weccante di def échange di góorgóorlu di nemmi compte di seetante di bàyyante xel lu ngeen di def lu mel nii gis nga nii ni mu rafet fu ngeen defee seen programme ci ëttu Maam Borom Touba ëttu Maam Borom Touba mooy ëttu Maam Cheikh Seydi loolu foog ngeen xam ëttu Maam Cheikh Seydi Hadji Malick mooy ëttu Maam Borom Touba ñoom seen ëtt mooy ëttu Maam Cheikh Saliou Abi seen ëtt mooy ëttu Maam Bou Kounta seen ëtt mooy ëttu Maam Limamou Laye mooy ëttu Maam Limamou Laye seen ëtt mooy ëttu Maam Abdoulaye Niass il faut ngeen bàyyi xel ci loolu mooy ëttu Maam Amadou Lat Seck chance boobu ñu yàlla defal lu tax duñ ko exploité waaye nekk rek di gis di gaaw a gis suñu bopp rek di teg foo xamante ni kenn xamul lan la di xëcc loo xamante ni kenn xamul lan la ndaw du dara jare ndaw day ñàqal ay magam ñàqal ay baay te lu muy def na tàggoo kenn waxal ko def rek ndax nit ku nekk am nga loo mën a lan góorgóorlu ba mu réussir nga jëriñ gox ba fexeel ba ëtt boo ne wala pénc moo ne na jàpp loolu daf ne sax loolu li la koy may teggin doo yàkkamti di def lu baax di ko wax doo di ko jëfi nangoo am kilifa du dëgg loolu daal te fu ngeen gis ñaari kuréel yu séparé wu fexe leen ba jubali leen boo in taifataani aaya ba yàlla jàngal nañu dafa gàtt waaye yàlla jàngal nañu ni ñu koy def tabaarakallah kon xam naa ni damay yemale fii kàddu gi ndax macha allah li ñu bëgg wax yëpp bëri na waaye guddi na te weeru koor nañu nekk te gis nga son excellence bi sonn na ndax dafa jóge Sénégal ñëw xëy dem Paris dellu si waat mën a fekk si waaw wala xëy suba dem kaan loolu la waaw am na ñoo xam ne nelaw buñ ba fi mu toll nii gis naa ñoo xam ne nelaw buñ xam ma ana ndawee ne kii waaw kon ñi ngi sant ñëpp fa tabarakallah di gërëm ñëpp di ñaan yàlla may ñu ñu tasewaat fi ay ati waaye li ma leen wax bàyyi leen ci xel yéen ndaw ñi nekk fii dee leen dox jàmm di ko wax su ngeen defee loolu di ànd monsieur le consul bi du jaaxle dina bëgg dina kontaan su ngeen ko defee président dana kontaan parce que ñoom seen liggéey pour la pour communauté bi bu fekkente ni yabal nañu benn ambassadeur ci benn pays pour la kon foofu da ngeen war a doxal yoon ngeen jubal nekk benn seen xel di mën a lan daje su ngeen ko defee seen kilifa diine yi seen jullit danañ kontaan parce que sa doom nekk ba bitim réew sa xel du dal ci moom am na lu mu gën kon nag yàlla dimbali yàggal fi sax suñu kilifa yi ñii tamit yàlla nañ fi yàlla yàggal barkeel seen ay liggéey ndax vraiment ñu baax la ñu ci ko xam li ñuy def laa wax waaw moo tax ma ne ñun politique ñu de waaye ku wax ku def lu baax ñu wax ko ndax ci réew mi lañu moom kon nag yàlla na yàlla saxal leen ci loolu may leen ay promotion seen kilifa yi leen fi yabale
mission bi yàlla daal seen loos yàlla bu mu fay yàlla na yàlla may leen réussir ci lépp lu ñu dimbali leen ci lépp lu ñu bëgg ci réew mi yàlla yombalal leen ko ci jubal leen ak ñoom ñaanal suñu kilifa diine yàlla yàggal leen fi ñoom it may leen njaboot bu wommatu ak liggéey bu gërëmu fa yàlla kilifa la koy lay féexal xolam mooy gis njaboot bu tegu ci yoon su boobaa mu mën a dajant tuuti sax waaye bu ngeen ko deful nag buñ ko deful sax laay wax dañuy nelaw ñoom dangay foog ni ñu ngi nelaw fekk seen bët yàgg mu nelaw ñu xol ba nelaw kon nag yàlla dimbali ñu musal ñu muccal ñu réew mi tamit yàlla ko yàlla ñoŋal nit fa muy dund dafay ñaan jàmm ma fàttaliwaat leen petit boulot day dépanner rek fexe leen ba mel ni xale yi macha allah fexe jàng am seen ay diplôme créer ay entreprise jariñ réew mi ngeen nekk ba pare participer ci vie ba ci la vie politique parce que fi ngeen nekk intégration li ma koy waxee du ñëw rek nekk sa ruq daf planche dellu si rek toog di naan sa ataay wax déedéet gis nga Suède ak Norvège ku fa dem balaa ngay liggéey danañ la jàngaloo langue bi man a arafa lu ma taxaw bi amina waaw su ko defee nag góorgóorlu leen ci loolu jàngi tubaab yow daal dama ngay inscrire nga jàng tubaab jàng ni ñuy làkke tubaab yu bari yaa sa moom suy parle vite da ngay toog nga xaraw nga déglu yaa ngi leen du dëgg góorgóorlu leen ba mën fi créer dara loo xam ne di ngeen ci dimbali ñeneen ñi waaye petit boulot yi waxuma ni baax na waaye kenn du ci sax yàlla na yàlla yokk wërsëg mu ànd ak jàmm ak nekk ci lu neex yàlla yi hada wa billahi tawfiq wa qul la tu'minu illa sallallahu salaam waaw tabarakallah daaw góor waa góor li may wax sa turandoo fële daaw góor waa góor góorgóorlu leen ndax woy jur bi seen xel mën a dal sori ngeen fonk leen seen diine bu leen ko sàggale tentation yi moom mooy ko leen ko yam leen fi ngeen war a yem moom laa doon wax bu leen yàkkamti mag ñaa ngi nii gis nga mag ñi kenn du leen joxal ñoom alaaj bor bi ñaata at lañ fi nekk sëñ Modou Seck moom 40 ans ñu ngi fi nekk ci li ñu nekk kenn yàbbu leen sëñ Modou bi naan ni la ñetti fan la fi def fa tabarakallah muy 38 ans wala 39 ans ak quelques jours Ousmane Mbaye nee na quelques jours du dëgg fa tabarakallah te foo leen fekk ñu ngi ci li ñu ne ñu ngi ci farata ñu ngi ci seen yitte kenn yàbbu leen kon nag yéen bu ngeen ñëwee nekk ndaw topp leen ci gannaaw mag ñi ñi tette leen mag ñi ñoo la mën a wax ni la fii la yoon wi fee dafa am dégg fii dafa am lii ndax ku yàgg ci béréb dana miin xurxaan yi kon nag góorgóorlu leen yàlla yàlla jàppale leen waaw lii lu baax la macha allah organisation nag dafa am lu mu laaj du benn loxo rek mooy def boo buggee sa yëf ñoom nii da nga ciy ñu teewlu ñun ñëpp te tàmbali suñuy aaj ñaan yàlla incha allah yàlla nañ ko ci ay déwén yàlla yàlla faj aajo yi mboolem aajo bu fi waaye indaale yàlla yàlla saafara mboolem jàngat bu fi waaye indaale tànk yu métti yeeg óom yu métti yeeg ndigg yu métti yeeg jàngoro màggat yëpp yàlla yàlla saafara bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi toll ci jàng yàlla yàlla barkeel ñi am ko këyit te wut ko te di ko wut yàlla yàlla may leen di jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di delloo rek di sant ñëpp di sant fa tabarakallahu sëriñ Baxtaar Ñaan moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waaye nag di sant ñaar ñoo xamante ni si mel ba ma tàmbalee ba léegi ñoom ñaar la muy kan alaaji aadi moom alaaji Xaadim Ngom ak alaaji aadi Ñam ñu ngi nii alaaji Xaadim Ngom jëwriñ Mor Seck bi moom boole wala moom ñu ko taxawu kii ci bis bi def
ba ma tàmbalee ba léegi gis ngeen ko ci avant première yi na mu tàmbalee ko def nag ba léegi fa tabarakallah ba ngeen si bàyyi ma la koy seetal waaye alaaji moom ma ngi lay seetal kii nga ma boole lool pour mu jàppale ma ci lii may def te xamul ma ngi ko seetal bu baax di ko seetal waa daayira bi yëpp waaye di ko seetal alaaji Góor Saar nga xamante ne fu ma toll rek ba foo toll ma wax la la ca jur ma baax la ca dimbali ba déedéet gisee wuñu lool nii ak nii la gisee te xalaat yëpp di ñuy defar xalaat yëpp di ñuy jubbanti man la koy seetal leen sant leen gërëm di sant seen si bàyyi ñaanal la mel ne alaaji aadi ak lay sant bu baax a baax di la gërëm si bàyyi dégg naa ma mën a nekk waaw alaaji aadi di sa jarbaat sa nabi nee sa jarbaat nee alaaji aadi surtout alaaji man di tuddee la ca kaw mais man di tuddee moo jëloon doomam jox ko ca sa yu nuru taal nee soxna su tuddee moom ak muy juróom moom bi jur yaay ñoo bokk day bay kon sëriñ Hadi jërëjëf yàlla na yàlla fekk ñaareel bi muy kenn ci Pape Iliman sax di Pape di jottoo Pape Sitaane am gis alaaji Hadi ak di bàyyam meloon ak maam Koudou sax dafa kontaan trop ba jox ko téléphone ba pare ko ci société jërëjëf di wax nag jóolee ak sàngeen yi kenn ku ci nekk bu sëriñ bi ñaanee ba pare na nga toog fii nga toog li ci seen xel yëpp dara fi nga xam naa ne jóolee bu war ba war moom ku ne xam ne nekk ci xel fa tabarakallah Adja Fama Diouf ñu ngi lay doon sant di la gërëm démb ba léegi yaa ngi fi jugee Paris ànd ak délégation Muhajirin wal Ansar teewal si Alaaji Lamin Ñaŋ sa wajur bu tedd waaye nag teew fi ñu suñu kóllëre ba nga xam ne tudd ak contentement ci di gërëm mboolem délégation bi nga gërëm di nga àndal di gërëm nag suñu soxna si grand frère di madame Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jërëjëf. bëggoon nañu waaye dafa am empêchement waaw waaye mooy Pape Samb waaw loolu bëggoon na ñëw waaye dafa am naat moo am léegi waaye nee nañ ko muutu waaw di dellu di sant bu baax bàyyi tam si bi macha allah taxawaay bi rafet di sant excellence ñu ànd ñëpp yàlla ci fin di sant madame la vice-consul taxawaay rafet lii ci ñun rek la koy def ci turu idée la koy def ci consulat bu mu nekk loolu la fiy jógee parce que loolu tànn yëf macha allah kon yàlla na yàlla jàppale yokk seen suñu te yàlla bu nekk suñu mujj maa ngi gis rek jàmm jóge ba pare moo tax ñëw ngir yàlla sopp sa maam si sa lii la koy seedeel di ko sant nga ñaanal ko yàlla jox na yaayam jërëjëf ci teewaay bi dégg nañu loolu kontaan nañu waaye nag di jotal daal sa doom bàyyi soxna Ami Tall mu jël Jules Tall xalifa général de la famille Baye woo na ma moo soxla mu Tall di ma sama yaay dafa wéradi maa ngi sant nga ñaanal ko ci jotaay woon te ñu teew ci sa bis. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله